ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Tab Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwé la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen Tab Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye yéen ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di Tab Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci Tab Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak Tab Send da ngay dund lu neex. ami internetu Bprod amaat nañu mbégte ak contentement comme ni ñu ko defee saa su ne defe naa ni ngonoonu làmb namoon ngeen ko waaye ñun ñoo leen raw vraiment di wax ni nag comme ni ñu ko tàmm di defee rek di ñaanal aji dawli yi yàlla yërëm leen taxare leen àjjana ñu nekk si hôpital yi yàlla na borom bi fëgg seen bopp ñu jóg waaye ñu caabi féete ginnaaw yàlla may leen ñu génn ñu nekk bitim réew borom bi may leen ñu am lu indil seen njaboot yi Sénégal di ñaanal ñëpp jàmm di wax ni nag buur fan yi raar nañu waaye sunu raar gi moom bànneex la woon ndax dañ doon tudd sunu taaw waaye ñëpp jàpp nañ si macha allah xam naa balaa ñu tëj incha allah dinañ ko waxtaane balaa boobu dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy li ñu war a waxtaane tey Ada Fass digganteem ak Liss dégg nañ ko jot na contrat day bëreek du bëre Bala Gaye 2 gis nañu benn chroniqueur bu toog ci benn site ne Bala Gaye day sot Modou Lo danañ ko waxtaane siteu ak alliance Modou Lo neex a faral dimanche danañ ko waxtaane buur balaa boobu dama lay bàyyi nga nuyu mbokk yi ak soppe yi ak am di jàmm yi ginnaaw bi ñu la nuyoo. jërëjëf Dour dañuy wax rabbi sarax li sadri wa yaxsir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli di sant yàlla rek di julli ci alayhi salaatu wassalaam di ñaan yàlla wàcc ci moom yërmande ak leer wàcc ko ci moom ak kulli ahlu bayt rasul wàcc ko ci sahabatul kiram yi nga xam ne ñoo xeex lislaam rawatina waa ahlul badrin di ñaanal xulafaat yeeg surafaat yi nekk ci réew mi yëpp yàlla dimbal leen yàlla jàppal leen suñu mbokk yee ca Palestine ak suñu mbokk yee ca Liban ak suñu mbokk yee ca Iran di ñaan yàlla mi buur yàlla neen yàlla kattanal ci noon bee di waa bànni Israël ba bu ñu mën ci ñoom dara di ñaan yàlla na yàlla kattanal suñu mbokk yee ca Liban ak ya ca Palestine ak ya ca Iran yàlla defal leen ndam lu kawe seen njort ci kaw noonu bu bon boobu di bànni Israël doolu di sant yàlla di julli ci alayhi salaatu wasalaam di ñaanal yàlla sama wayjur bu jigéen fa mu tëdd yàlla na fu yërmande suñu borom fekk moom ak kum fa fekk ak kum fekk di ñaanal suñu baay bi fi des ak suñu tante yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool waaye di feddali suñu njëbbal ak suñu yaakaar ci cheikhul xayri Mawlana Cheikh Ibrahim Mbacke ibnu Serigne Mbacke Madina di ko ñaanal sama borom defal ko riddan barakatan wa rahmatan fi barakat cheikhul xadim sëñ Cheikh Madina mi nga xam ne tey moo toog jotaay borom Madina yàlla dimbali ko bàyyi ko fi te yàlla taawule ko yéen bu diis bi nga xam ne ku du borom attuna ko di ndokkeel borom jotaay bu taaru doomu Cheikh Mahamadul Moustapha ak Cheikh Amadul Mokhtar ci ñaari kër yi mu yilif di guy mën ak Daaru Xuddus di ñaan yàlla na koy yàlla yàggal ci kanamu njaboot gi waaye di ñaanal góor gi ne woon illaahi kalimatillahi al-ulya Cheikh Mahamadul Muntaqa ibnu Cheikh Mahamadul Bachir ci yéen a ju rëy ji mu am ci lislaam ci yéen a ju rëy ji mu am ci réew mi ci yéen a ju rëy ji mu am ci yoon wi di ñaan yàlla lépp lu mu naal yàlla na ko fekkee di ziar mbokkam ma Seydil Boubacar si moom Cheikh Mahamadul Mansour bal qawmi yàlla bàyyi ko fi moo xararatul maam Cheikh Sili Hadj Malick jëpp waaye di ndokkeel doomu Seydina Mandione Cheikh Amadou Mokhtar moom mi toog tey xalaat fépp Seydina Limaamullahi alayhi salaam di ndokkeel Cheikh Mouhamadoul Mahi moom ak rakkam waaye di ndokkeel waa Jaamal waa Medina waa Pire bàyyiwuñ kenn waaye di nuyu xalifa Ndiassane Cheikh bu Cheikh Sili Mokhtar yàlla bàyyi ko fi ak waa ahlu kunti yëpp duudu di jaar waa Nimzaat di jaar xalifa ba bàyyiwuñ kenn ñu ngi jaar réew mi yëpp duudu jërëjëf nuyoo bi am na solo ginnaaw bañ la fayee dañuy dugg ci li nga xamante ni moo di question yi rek buur fi may njëkkee sax mooy Ada Fass digganteem ak Liss ku ne gis na li nga xamante ni moo di affiche bi ficelé par Albourakh Events buur am nañ polémique Ada Fass neen du bëre ak ki nga xamante ni moo di Liss problème bi lan la Ada Fass
dañu ne ko woon dañ lay tànnal adversaire wala problème bi lan la wala contrat bi Liss Ndiago la seen nekkoon. jërëjëf Doudou di problème bu leer bu neex a réglé defe naa keroog ba Liss Ndiago këppee ca Lo-ada Fass ca keroog bi ñu génnee man ak yow def nañu ngoonal làmb bi ma ne Liss Ndiago ak Lo-ada Fass dañu tase commentaire yi supporter Lo-ada Fass di rey seen bopp ne loolu mënta nekk duñ ko def Albourakh a réussi ba signaloo Lo-ada Fass benn contrat dem bi ñu toogee ngonalu làmb waa kër Lo-ada Fass ñoo njëkk réagir par le biais de son agent grand Momar man lépp lu may wax rek day am dalil moo ne ma buur xanaa ñun bugguñu dara ndax mënuñu bëre ak Lac de Guiers di wàcc di bëre ak Liss Ndiago Boy Niang dafa bëre ak Lac de Guiers yéeg bëre combat ak Tapha Tine bëre combat royal Siteu dafa jóge ci Lac de Guiers bëre un combat royal kon ñun comment se fait-il que ñuy bëre ak Lac de Guiers 2 war a wàcc bëre ak Liss Ndiago ma ne ko léegi dans ce cas là lan ngeen xalaat ak lu ngeen bëgg def mu ne suñu mënee toog ak le promoteur ñu waxtaan mu tànnal ñu beneen adversaire ma ne ko bu fekkee loolu mënta ne mu ne exclure ñu dajale seen xaalis rembourser leen ko loolu mooy waa kër Lo-ada Fass man buur seetaan naa Lo-ada Fass ci live Mapol ñun bii Promédia reprendre nañ ko mu ne bëréew ma ak Liss Ndiago ndax xale laa tollu ma fu may mayee chance Liss samay poulain ñoo ko daan ay ñoom Matar Guy gi donc na dem bëri jéeg ay moromam ñu laaj ko est-ce que contrat bi la Baye Ndiaye jox Liss moo ci nekk mu ne contrat bi ko Baye Ndiaye jox amul adversaire mais buur affiche yi ñu doon gis yëpp boo seetloo moom moo si nekk. amuloon waa damay leeral li ma jëlee ci ñaari kaay mu ne contrat bi ñu ko signéloo moom Lo-ada Fass defuñu ci adversaire effectivement Doudou affiche yi Albourakh def dañu def Bala Gaye 2 def point d'interrogation def Lo-ada Fass def point d'interrogation lan moo tax xam nga ñoom nag dañuy dambiyee est-ce que du dañu doon xaar ba Lo-ada Fass bëre ak quel que soit l'issue de son combat contre Lac de Guiers su amee victoire peut-être mën na bëre ak benn Siteu mën na bëre ak benn Ama Baldé su amul victoire mën na bëre ak Liss Ndiago damay supposer rek. mais buur waaw. combat Lac de Guiers ak Lo-ada Fass amagul date. waaw xam nga léegi lan mooy problème bi foofu. mooy bu ñu fàtte ni Lo-ada Fass dañ ko ajoon suspension juin lay jeex te Albourakh ñu ngi def combat bi juillet mais amaguñu président CNG bu bees tey est-ce que buñ ko amee mënuñu gracier Lo-ada Fass loolu benn option la mais léegi Lac de Guiers ak Lo-ada Fass kon kañ la ñu war a bëri seen date kañ la par Gaston Production fixé gul datu combat wu Lac de Guiers 2 ak Lo-ada Fass jàpp ma ne Gaston Production danañu jugee ci Boy Niang Reug Reug janvier di jëlaat risque peut-être di bëri loo Lo-ada Fass mois de mars wala mois d'avril loolu supposition la damay laaj maintenant Baye Ndiaye bi mu yëgee coow li dugg nañu suñu émission pencum lamb ne effectivement Lo-ada Fass mu ngeeg seen avance su 20 millions ba wax la scénario ne Lo-ada Fass bi muy ñëw ci man Momar la àndal son agent man maa ko proposé Liss Ndiago son agent dafa bañ mais Lo-ada Fass dane ko man maay bëri
ñu signé le contrat yëkkati avance am jox ko donc qui a raison et qui a tort mais man gëm naa ni xam nag bu óode dee wax ci derba maanaam bu óode dee wax ci bëy dañ naan derba moo tax mais gëm naa ni li Baye Ndiaye wax am na. mais Ada est-ce que bi mu koy wax moom mi ngi conscience tranquille. si pourquoi pas. est-ce que juumul woon quoi. non juumul. est-ce que bëggul woon xaalis rek quoi di ndax Baye Ndiaye. Baye Ndiaye du fen Ada Fass mënu ko nax Baye du fen Baye est un très grand businessman su fekkee Baye Ndiaye taxaw na ne dama signaloo Ada Fass combat ci digganteem ak Liss Ndiago rek Baye Ndiaye li mu wax am na barki alxuraanu kër Baye bu dajale woon réew mi yëpp wax leen lu dul dëgg man suñu wéetee mu wax mu dëgg. mais Ada Fass tamit mën na soxla xaalis waxtaan neex rek. mu ne ci ginnaaw gi déedéet non avance bi oto la. oto bu weex bi. booy jaar 12 xaw ma 13 millions. Bàyyi nee na maa yëkkati 8 millions tegal ko ci loxoom bi mu bëggaatee ñëw bëgg a jël 2 bëgg a jël 3 dama ne ko déedéet man du ma procéder noonu soit que da ngay def sa première face-to-face ñu jox la benn somme parce que 45 millions la ñu waxaale pour diggante Liss Ndiago ak Ada Fass maintenant loolu ñoom dinañ ko régler mais Ada Fass dafa xeeb Liss Ndiago tey ku jóge ci guy gi booy bee jóge ci Zos Liss waroo ko mën a bañ dañu wante dëgg rek. waaw mais xam nga làmb léegi moo tëradi. benn punkal ngay daan bëgg yegg au sommet. Ada Fass. waaw keroog ba muy bëre guy gi Liss di bëreeg Zos la war a mën gëm ne ko war a mën a xam ne que digganteem ak Liss Ndiago mu ngi jege te Liss loolu la gëm ndax Liss ne woon na ko dinaa tas père pigeon bi père pigeon bi mooy diggante Pokola ak Ada Fass pourquoi Liss am rancœur boobu ak haine boobu ci digganteem ak Ada Fass Liss dafa gëm ne que digganteem ak Ada Fass dafa war a leer tôt ou tard dina am. léegi pourquoi Ada Fass bëgg a xeeb Liss mais diggante Ada Fass ak Liss Ndiago dañ ko war a ñambaan du dafa war a leer dañ leen war a départager diggante ak Pokola ak Liss nga bi fi demee nii dañ leen départager diggante Pokola ak Talfa dañ leen départager kon diggante Liss Ndiago ak Ada Fass dañ leen war a départager tey fu Liss mën a jël avance su Lac Rose war na mën a bëre Ada Fass mais est-ce que dina génn ci Lac Rose wala est-ce que Ada Fass dina génn ci Lac de Guiers 2 léegi su Ada Fass échecgee Liss daan Lac Rose comme par exemple waaye complication bi mu ngi am saa yu Ada Fass daanoon Lac de Guiers tey Liss Ndiago daanu ci digganteem ak Lac Rose yan raison bu boobaa la ko Ada Fass di jëlee donc bu boobaa dañuy assister waat ci beneen scénario boo xam ni mooy bëreew maag moom ànduma ak moom du ma bëreek moom waaye suñu kanaar ak oto ba dañu bëreek moom duñu bëreek ñoom tamit dañoo war a Franc ñii xoolal Franc waaye xoolal ma ñii kii ndeysaan non Franc déggul non Franc jëlal mu lee non mais déggul daaj sama kanaara yi laa ko doon présenté kanaara yaa ngi nii xoolal ñii du ngeen wàcc tali bi ngir jëmmi yàlla ak jëmmi rasulullaay yow sa doom yi doo leen woo ngeen dem toog fële ci wat saako yi ci kër gi ñu ne ci koñ bi walax nii xoolal kii léegi la rëcc ci oto bi ba kii xam nday su koy mii yow mii seen baay doo dajale sa njaboot gi ngeen toog donc loolu mënta ñàkk samay karaara lañ donc c'est ça bés bu Lac de Guiers Ada Fass daanee Lac de Guiers Liss Ndiago daanu ci Lac Rose ban argument mooy boole Ada Fass ak Liss ça va être très compliqué maintenant combat la boo xam ni supporters yi bëgg nañ ko
amateurs yi bëgg nañ ko ndax lambi milieu la lambi milieu la Ada Fass ak lii sax war a leer maintenant nag quoi gi ci nekk bu fekkee mën nañ ko régler ak promoteur nañ ko régler bu fekkee ne que ñoom gëm nañ ne dañu war a rembourser Baye Ndiaye li mu leen joxoon pour daw Liss Ndiago it nañ ko rembourser ah oui. yow daw nga ko jàppee mais ñoom est-ce que du dañoo. xam nga lii daa këppoon cere waaja duudu. loolu xam nga yàgg dinañ ko rek. waaw booy problème boobu kenn Ada Fass yox mu ne ko du ma sa booy peeru prison bi dañ koy tas samay waxi Liss Ndiago la. am na solo loolu benn pàcc la woon ci waxtaan wi diggante Ada Fass ak Liss polémique bi bari na jël na avance jëluma avance ci ñoom ñaar waaye Ada ma nga ba France di préparer moom it làmbam di ko ñaanal bon séjour foofu mu nekk Liss Ndiago moom it di ko ñaanal jàmm di wax ne làmb la rek ak lu mu mënti am làmb la contrat moo leen di boole waaye moo leen di tàkkale ndax ku si nekk ca teraanga ci làmb la nekk ci foofu nga ko wér Bour dañuy dem ci deuxième question bi. beneen pàcc waxtaan wi rek ci ki nga xamante ni moo di benn chroniqueur toog na ne Bala Gaye bokk na si ñi nga xamante ni ñooy sot Modou Lo Bour kàddu yooyu bi nga ko déggee naka la def te bi nga koy wax yaa ngi woon foofu di toog mais est-ce que loolu dëgg la tamit dëgg est-ce que dëgg waaw xam nga loolu mu ngi amee woon pencum làmb ñu invité woon mon frère Ibrahima Faye Beuz bon moom dafa gëm ni wala mu jàpp ni am na ñoo xam ne ñu ngi xeex Modou Lo pour mu daanu pour bërewaat ak Bala Gaye mais tuddul tur man maa ko ne xanaa kon ñoom Aziz ngay waxal mu ne tudduma tur mais Bala Gaye 2 ku bàyyi xel wax boobu la ak communication boobu. kon Bala Gaye daa dugg woon. dafa dugg ci émission bi ne moom amul lu bon wala lu ñaaw lu mu yéene ki nga xamante ne que moom mooy Bala Gaye moomu kii Modou Lo digganteem ak Modou Lo jàmm rek moo ci xaj donte que moom daan na Modou Lo mais yéenewu ko dara lu ñaaw. mais Bour Bala Gaye li tax mu bàyyi xel li Beuz wax ni est-ce que moom la wala du moom lan moom ba muy woote. xam nga ne woon naa la sànq saa bu uule tuddee bëy dañu naan der baa tax du dëgg troisième combat diggante Bala Gaye 2 Modou Lo ñun ñëpp a ko plébiscité mais man bokk naa ci ñi ne woon Modou Lo bu mu catégorique ne bëreetuma ak Bala Gaye 2 bu mu ko waxati même bu fekkee ni daf koy def bu mu ko wax man loolu laa gëm maintenant nag l'intervention de Bala Gaye intervention bu juste la bon li tax mu réfuté ko mooy peut-être que wax ji neex ko moo tax mu waxee noonu wax na ni moom amatul lu muy wër ci làmb moom làmb li ko ci waroon lépp def na ko am na ci ndam lu ne am na ci gloire bu ne donc gisul moom fu mu war a mën a soxoree Modou Lo wala taxawu fi moom pour xaar diggante Siteu ak Modou Lo foofu nag laa d'accord moom lay xaar. tey nangul nga. non moom lay xaar. tey nangu nga ni Bala Gaye Modou Lo ak Siteu non loolu lay xaar du Bala Gaye bu xaarul woon dara heure bi mu nga France mbaa mu dem umra ji mais pourquoi muy rey boppam day bañ bés bett ko du dëgg waaye problème bi mooy bu Siteu daanee Modou Lo Bala Gaye 2 est là pour régler compte bi doxoon diggante Siteu ak leen njaay ñi nga xamante ne que ñooy ay mentoram ci lam bu Modou Lo daanee nag. léegi nag su Modou Lo daanee waxam jëm waxoon moom lay bëgg a concrétiser mooy bëgg naa nekk empereur des arènes bëgg naa nekk roi des arènes duudu sa ndax laalu asim duudu maa la ñamal loolu. ñaareelu pàcc bi la waaye ñetteel bi dañuy dem foofu lañ koy tëjee mooy yow Sass defe naa ni mbër bu fi am tur ñaari tur yaa ko tuddee Bour tamit war ngaa bàyyi non war ngaa bàyyi. tuddee fa ni Usaama. Usaama mooy lan Bour. Usaama tur arab la. Modou Lo mooy Usaama. Siteu noo ko tuddee. Siteu kooku yalmin bi. Koroxe. Koroxe a Koroxe.
loolu lan la séeréer la wala. koroxe gara. waagaan dimbali ma koroxe gara moom mooy la. bilaay ba booba mais nag dama commencé tiit de tout. sama wax ja ma ngay bëgg ñëw de waagaan nee naa leen làmb mag boo gis mu yor couronne bi fii xale bu ndaw moo la fi jëlee te buur jar na nag nga tiit ndax nit ñi ñi ngi jël favori yëpp jox ko Modou dëgg la yaa oustaz il est unique dans son genre dëgg la nañu boole lépp xam ni moom nag bu mag la du yàqu ngooñ Modou Lo mais ki muy bëreel xale la te dafa nekk si yoon te mënta nañu bàyyi gisuma lu mu war a mën a daane Modou nañu bàyyi loolu am na ay qualité ndax moo ko fi indi yaa ngi tiit buur fi mu ne nii yaa ngi ñàkk. parce que siteu ni mu kaloo nii def pat dama déglu Abdou Seck mu def communication bu intelligent moo daan te laaj ko ci communication bi pimpeek les bambalaxasaay booyo yor mu ne Siteu du mbër muy saagaloo kenn te sant ko kenn Siteu du mbër muy yebal ay nit ñuy wax wax bu ñaaw Siteu mu ngi bàyyi xel chroniqueur yëpp di déglu seeni wax Siteu su bëggee teggi tuuma moom Abdou Seck wax de bés ba na ñëw indi lu wow koŋ lu xeere ba rek Modou Lo daan ko ma ne nag maa ngi bëgg a tiit ndax li tax mooy ku ñii jël nañu làmb ji teg ko foo xam ni du yëfi xale defuñu ko yëfi xale Siteu et son entourage ñu ngi bëgg a nekk ay nit ndax la communication d'Abdou Seck dafay définir Siteu ban bët la am ci combat bi ban mentalité la am ci combat bi Doudou sama wax ji dikk na dama leen ni woon Siteu a besoin d'un esprit collectif mu ngi ñëw parce que fi ma doon xaar Abdou Seck oui Siteu mun Modou Lo su ko jàppee ñun alaya milieu mais il a déjoué cette communication yi pour wane ne que même ñoom ñi ay xaritu Siteu di ay xale sax ñu ngi anticiper sur cet esprit collectif là pour daan Modou Lo dul dégg nga ma de. dégg na buur bi ñu toogee plateau la laa la wax dama ne. dafa li mu war a boole dafa bari. Siteu warul nekk xale ci bés bi warul nekk gune kenn ci bés bi Siteu dafa war a ñëw nekk un tarkinda Siteu mu ngi aborder le combat à sa juste valeur Siteu mu ngi aborder le combat comme il le faut Doudou Siteu warul faa Modou Lo Doudou Siteu Modou Lo di idolam Doudou Siteu du booy Modou Lo Siteu est un adversaire de Modou Lo Siteu dafa bëgg ñëw daan Modou Lo pour dugg ci histoire lamb. li Bala Gaye bëree woon ak Tyson. En tout cas il est sur la bonne voie. man faralu ma kenn. sama wax ja ma ngay ñëwaat. non Doudou il est sur la bonne voie ak day daan yaa oustaz lu benn. non dama ne sama wax ja ma ngay ñëwaat laa wax. Doudou daan Usaama yombul. waaw bàyyil Usaama bu ko tuddee Usaama oustaz rek doy na. ay waay Doudou daan Usaama yombul. lay barke Rasulullah en tout cas Siteu am na chance yu bari mooy aborder na bés bi avec sérénité aborder na ko avec courage aborder na ko avec sérieux maintenant nag dañuy xaar je crois que war na am beneen face to face incha allahu rabbi danañu ko xaar ba xam ku ci nekk lan la indi ñu mën ci indi suñu xalaat. am na solo mbokk